jox naa seen wàccuwaay tey nag damaa ñëw di féliciter Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république wax dëgg yàlla ñun donga daara yëpp bég nañ démb kontaan nañ siggil nga ñu sagal nga ñu teral nga ñu lañ ci gën a neex nag mooy décoration yi dañ caa boole suñu bàyyi Serigne Mboup loolu nag wax dëgg yàlla delloo bàtt ca ndaare dëgg la gis nañ fa kilifa diine gu ne ndax Cheikh Ahmadou Badawi moo fa teewal kër tarixa yëpp te xam ngeen Cheikh Ahmadou Badawi Mbàkke mat na ndaw ndax mag mu jub mu jàng mu bëri xam-xam la boole ci nag gëm sunna lool Cheikh Ahmadou Badawi yàlla na fanam gudd moo fa teewaloon kër kilifa diine yëpp te même temps gis ngeen fa mbooleem daara yi ne ci Sénégal bu ndee 190 yëpp teew nañ xale yi jàng nañ fa njàng mu neex ci kanamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours yi am na solo lool lii daal mooy jubal jubbanti mooy defaralum réew am réew boo ko jiitee da nga ciy boole ñëpp xam ngeen ne waa daara ñee ni mobilisé woo démb ku fa dem sa yaram daw na kon nag ñu ngi lay ñaan yàlla na taxawaay bi yàgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàgg sa ministre Moustapha Baba Guirassy wax dëgg yàlla jàmbaar la waaw ndax réussir na bisab démbam bii wax dëgg yàlla Moustapha Baba Guirassy réussir na di leen fàttali nag foire bu Dakar ubbi na képp koo xam ne am nga loo bëgg dawal ca foire ba waaw dawal ca foire ba car macha allah seen ca directeur bu yaru ba Sister Korea ndeysaan ku baax moom it te yaatu car macha allah moom it wax dëgg yàlla bisam bii jàll na démb ndax autorité yu baree teew nañ fa suturaal nañ ko sargal nañ ko teral nañ ko ndax ku woote ñu wuy si la rek wax dëgg yàlla suturaal nañ la sargal nañ la teral nañ la kon nag Sister Korea yàlla na sa fonction bi yàgg lool ci sa loxo barke Seydina Mohamed ba yeneen ndam ñëw ndax am nga ndam démb Sister Korea ndax woote ñu wuy si yombut kon nag gars yi foire bu Dakar daal ubbi na lu waay bëggoon demal foire tàmbali na de te si sees kon nag gars yi jàngeen jëf tey dañoo génnoon rek di féliciter Bassirou Diomaye moom di ko jege te li ñuy def dafa araam mu ñu ngi yàq jeunesse bi ñun suñu wax dañu bëgg Wally jot ko même buy woo booyi conseiller leen ñu jaar beneen yoon ñun loolu lañ si jublu mais toog di si na Wally yi di dul te kii mënulaa wax xam-xam amul benn njariñ la mën a moom la mën a defal ban ba xawee Wally mu ngi fi ba léegi ban benn affaire bu am importance benn affaire boo xam am na importance mu woo ci benn jeunesse bi wala ni jeunesse dama leen war a dimbali damay def lii pour jeunesse bi lan la fi Wally def lan leen Wally defal léegi bu ma gisee ku mel ni yéla au moins moom bu fekkee mënuma apporter xeex bi man kese yéla jóg na pour am na initiative foofu noonu pour démarrer guerre bi au moins moo war a mën a dem soutien ko mais déedéet du ma ko def parce que benn salopard la benn dooméram la benn naaféq la benn ku xamul dara laa ko xam ne dama war a topp si ginnaaw Wally Seck di yagar yi ki nga xamante ni moo xaritoo waa Adamo wala King Saliou ngeen ne ay nit ngeen quoi te Wally Seck moom taxawoon ci ginnaaw Amadou Ba ba mu xam demee ba xam ne Amadou Ba dafa mu ngi instant bi ne perte na dafa ñëwaat defaat concert di way Diomaye Faye di way Ousmane Sonko kon ñooñu li ñuy def maam dara intéressé wu leen dul seen intérêt personnel naa fekk mënut a weesu loolu naa fekk mënul weesu loolu dafa ñëwaat defaat concert 72 heures yi pourtant aka moom mérité woon mu am ci mais ay nekk naa fekk moo tax ngeen dës ko ci suuf kenn waxu ci man ba nga xamante ni maa osé dem def ci vidéo barki Seydina ba ma génnee samay si yenn commentaire yi am na si ñu ma doon wax naa maan ay Wally Seck nangam sàng moo la gën moo la yow boo nangoo Wally Seck gën la na la gën na gën sa ndey ak sa baay mais Wally Seck mënumaa gën ci àdduna parce que la nit di def pour am dignité la nit di dunde pour am dignité maa ngi koy dundee maa ngi koy def la nit di am di def pour am maa ngi koy def ndax saa bu ma xëyee maa ngi dem liggéey nekkuma di yàq deru kenn saagawuma kenn xaritoo koo xamante ni day yàq deru xaritoo ma koo xamante ni day yàq doomu aadama yi xaritoo ma koo xamante ni day influence booy pour ñu yàq Sénégal xaritoo ma koo xamante ni tey jii nii dama koy xool su ma fekkee man billaahi wallaahi taalaahi
su ma demee ba gis sama xarit boo xam abonné naa ci moom sax mu yëg ci live Adamo di jàppale Adamo wala mu koy soutien billaahi ma développé bàyyi ko définitivement laa koy bàyyi parce que damay xam ne kii nii maanaam mënatuma wax lu ma dégg lu ma am njariñ ba mu demee ba jël noppam di ko def Adamo. am naa lu ma naqari nag lool ci yenn Sénégalais barki Seydina Mohamed Wally Seck daa def la Wally deful loolu yéen ñëpp gis ngeen ko ci élection yi te bi ñuy rey suñu booy ñaata booy lañ fi rey yow mënu laa metti am na ñoo xamante du leen metti parce que seeni rakk deewuñu seeni mag deewuñu si donc loolu c'est ça quoi. mais bu sa rakk dee woon tey jii nii am na loo xamante ni doo ko toog di ko xool yéen a bonta naa fekk yeewaat leen ngeen di utiliser seen bopp yi nii doomeraam nag duñ koy xayma dangay dem ki nga xamante ni day nekk doomeraam nga ànd ak moom ci doomeraam googu noonu boobu ngay nekk doomeraam. lu ma leen bëgg a wax sax xeeb ko yéen Sénégalais barki Seydina Mohamed yenn Sénégalais lu ma leen bëgg a wax dama koy xeeb carrément parce que amul leen njariñ. ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax débat bi aussi am na solo si ñu bëgg a dégg lu baax am na ñoo xam ne ñoom li ñuy wax intéressé wu leen parce que ku la yoral sa dépasse yoral la sa kàddu quoi xam nga. te borom ndekki moom ku ko njëkk a yeewu rek da ngay tëddaat ñun kenn yorul suñu dépasse ba war a mën a yor suñu kàddu wala nga ne ñu naan fii ngay waxee wala fee ngay waxee déedéet ñun lépp lu ñu am muy bëreeg mu néew ñoo koy jox suñu bopp yow Europe nga ne man Europe laa ne xam naa la xëy na peut-être yaa ma xamul mais xam naa la bu baax boo comme papa sa gaañ la te bi mu ñëwee sa France sa kër la daloon boo gisee nga laaj ko kan mooy Bamba quoi xam nga mais xam nga dañu nekk benn Sénégal boo xam ni dafa naqaree waxee. ñoom côté bi ñuy gisee ak ñun li ñuy wax ça n'a rien à voir est-ce que comprendre nga fii kenn soxoreewul Wally lépp loo xam ne am na ko si kaw suuf yàlla na ko jariñoo te lépp loo xam ne mu ngi tax muy sonn rek bu yegsee si moom yàlla na ko jariñoo te lépp loo xam ni bu ko amee bu yegsee si moom du ko jariñoo yàlla bu mu yegsi parce que nit ki loo ko yéene si lu bon rek jàppal ni balaa dal si kawam yow mën na dal si yow ba pare soo ko yegg si moom amaan na sax du dal si moom lépp mën na dal sa kaw kon ñun ñëpp nañ yéenante jàmm loolu moo am solo yàlla suñu frère la de boo gisee débat bi ñun fi ñu commencé terminus bi xam nga fu mu war a mën a doon si Wally Seck si ku am dégg-dégg ñun dañu jël boy yi taf leen ne leen carte bi arrêté leen ko parce que lii du mooy jëmale réew kanam comprendre nga mais tey bu ñu defee loolu ba dernière minute yi ñu yegg si mais war nañ mën a taf Wally Seck pour Wally xam ne boy yi xaalis bi ñuy jël di ko baatare si carte la koy amee mais kenn ñun taxawuñ ne Wally dafa am événement bu jub si dañu bëgg saboter événement bi non événement bii mu jub si nii Paris barki alxuraan waxuma la gise fermé mais gis nga ñi nekk si biti yàlla na ëpp ñi nekk si biir lépp lu mu fa am yàlla na ko jariñoo mais dañuy wax loo xam ne ñun pour suñu jeunesse su Sénégal moo tax ñun ñuy wax ñun mais pas Wally Seck Wally intéressé wuñu mais xam nga ay nit am na ñoo xam ni seen bopp yi ay kopp moo si nekk ñoom da ngay wax dara rek ñu ne da nga soxoree Wally mais ñun bàcc nañ waxante dëgg yow am nga famille Sénégal am nga famille fii mais sa famille bi nekk Sénégal yaa leen di dundal Wally dundalul kenn. billaahi yéen au moins yéen ñu topp Wally imagine toi xam nga li gën a yées si àdduna ay kilifa toog naan bu ma yeewu fajar buntu kër Wally laay dem toog yow nan ngay yeewoo fajar dem tëj sa kër dem buntu kër Wally xaar Wally génn man la jox dépasse nga dem toggal ko say njaboot. ñàkk jom rek. ñàkk jom te gis nga ñiy toog si live bi di défendre Wally majeure partie bi yëpp mooy seen parents yi nga xam ne dañuy xëy fajar tëj seen kër dem buntu kër Wally jox leen dépasse ñu mën a toggal seen njaboot. yow sa njaboot googu nga bàyyi sa biir kër bu ñu jugoon rayante li Wally am mën nañ am lu ko raw boo gëmee sa bopp. fii ku ñàkk jariñu sàcc sax boo koy def boo gëmee sa bopp jël première waxuma laa nga yaakaar sa doole gëm sa bopp am jom am fulla nit ki sa ngor ak sa dignité lu mu la mayul caaxaan mënu la koo may. seen yi ngeen nekk affaire naafeq la jóg leen si
ñun yéelaa fii ba àddunay tukki ñu ngi si ginnaaw parce que xeex bi muy xeex ñun ñëpp la amal njariñ. beneen bi may wax mooy bàcc yow patriote nga c'est vrai que mën nañ bañ a bokk parti biñ bokk. mais dafa am loo xamante ni yéen parti patriotes yi am ngeen si part de responsabilité. xam nga mooy lan yéen a fi taxawoon démb di xeexal Ousmane Sonko ak Diomaye pour mu falu. tey bu ñu xëyee un bon jour gis King Saliou ñëw Paris King Saliou kan moo ko jox visa bu mu war a mën a ñëwee fii France. comprendre nga King Saliou yorul entreprise. du commerçante boo xam ne war na mën a ñëw ambassade génn ay papiers ñu jël passeport visa jox ko ne ko demal France tukki mënul nekk. c'est impossible. King Saliou bu ñëwee tey France fii à cause de soirée Wally Seck bii moo ñëw. te li tax mu ñëw loxo Wally mu ngi si biir. bu dul woon ak loxo Wally King Saliou du ñëw Paris nañ waxante dëgg. actuellement nii mu ngi France loolu yéen seen xeex la. te yi am na ñoo xam ne ay patriotes yu dul jeex yoo xam ne seeni rakk ak seeni mag ay étudiants lañ jàng nañ ba am diplôme demandé nañu visa partout dans le monde si Europe fu ñu demandé dañ koy résister. merci beaucoup. kenn joxu leen dara au moins mën nañ ne ñooñu ay étudiants lañ war nañ leen mën a jox visa mais kenn joxu leen dara benn King Saliou boo xam ne amul lu mu apporter Sénégalais yi ñu jël visa jox ko pour mu ñëw Paris si lan soirée Wally Seck. King Saliou tey turam fu mu mënti yegg carte moo tax mu yegg fa. léegi imagine toi étudiants yi nga xam ne jàng nañ ba sonn joxuñu leen visa léegi ça veut dire que mooy yeneen booy dem leen ngeen carte yi bu leen demandé visa dinañ leen ko jox kon ça veut dire que Sénégal kañ lay am loi. xaw ma ko. yéen kon yéen li taxoon ngeen di xeex anamoo man di yéen da ngeen doon xeex ngeen sax perte seen parti man bokkuma ak yéen parti mais yéen li taxoon ngeen di xeex anamu lan la kon ça veut dire que Sénégal tey la gën a ñàkk loi amul Sénégal. ana justice Sénégal mais booy boo xam ne amul amul benn empreinte bu marqué Sénégal. yéen démb yéen a fi taxawoon di xeex. tey politique waykat yi seen intérêt bopp moo leen ñor. Wally élection yi bi mu fi jub si Amadou Bala àndal man Amadou Bala àndal mu contre Diomaye contre Ousmane Sonko tey moo taxaw di leen gërëmaat yéen di leen tàgg ça veut dire que ñoom seen intérêt moo leen ñor sénégalais yi ñoru leen. mais nañ leen waxante dëgg ñun duñ seetaan loo xam ne day jël jeunesse bi di ko yàq ñu ubbi suñu bët toog di xool beneen bi mooy Wally kan la jël mu koy défendre si ay réseaux sociaux Adamo data koy la fi wane yow koo xam ne dem na ba dëkkam bi mu juddoo màggee fa nangootul dagg bi dem fa Adamo bu demee Sénégal mooy almeeram la ñuy yóbbu wane mais du ñu wane jëmmu Adamo moom kooku moo toog di défendre Wally Seck si réseaux sociaux yi kenn du laal Wally te moom Wally xam na ne Adamo du teg tànkam Sénégal bërki démb Adamo moo jël famille Wally ñoo xam ne ñoo papay Wally ñoo bokk nday ak baay teg leen si réseaux sociaux yi di leen kaa. billaahi wallaahi taala. xam nga léegi kon ñun li ñuy wax Wally jot na si kon ça veut dire que Adamo moom bi muy kaam ay famille Wally kon Wally teg na si bëtam dafa waxul. billaahi kon léegi ba ñun ban Sénégal la ñu ne fan la ñu war a waxee. xaw ma ko. yow ki lay défendre dëkk bi mu juddoo dootu fa teg tànkam Adamo jeexal na Sénégal. Adamo boo leen ko gisee Sénégal jàpp leen ni Europe la deewee ñu jël néewam andi ko Sénégal mais nekkul kuy dund moo war a ñëw Sénégal léegi yow kooku moo toog si ay réseaux sociaux di la défendre ñu ne kenn du la laal kenn du wax si yow mais moom na dem uti beneen référence ku koy défendre mais pas Adamo. da nga nekk nit boo xamante ne dañ lay topp maanaam nga ni référence nga yow en tant que Wally Seck musicien boo xamante ne dañ lay topp ay ndaw di topp sa ginnaaw quoi. mais sa waay sa bàcc boo bëggee dëgg-dëgg ñii dañuy fontu rek mais man li ma gën a metti mooy boo waxee ñu ne da nga soxoree Wally mais nañ waxante dëgg. Wally lan lañ koy soxoree. Wally lan lañ koy soxoree Wally ba nu nekkee di dund ba léegi Wally musul jàpp sunu biberon musu kaa jënd ba ni nu màggee musul jënd sunu benn part de pizza lan la ñuy soxoree Wally man ba may Wally lu ma ko soxoree li muy am dama ko mën a tee am. kon lan laa war a mën a soxale Wally mais bu nu tafee Wally ak ñi ñoo yem man Wally gënul la yow mi gënul keneen ak keneen ku nangu Wally gën la yow na la gën sa ndey gën sa baay mais man Wally du ma nangu ma gën yaa ngi dégg parce que li nit di def pour tekki wala pour am wala pour ñu naw ko man maa ngi ci chaque jour maa ngi dem di liggéey su ma xëyee maa ngi dem di daan sama doole maa ngi reyante di sàmm sama dignité mais dignité moom amu ko parce que moom mi nga xamante ni tey jii nii nawloowul ki nga xamante ni mooy Adamo moom mu ngi dem di ko protéger pour Adamo di ko protéger mu ngi protéger aussi King Saliou mi nga xamante ni day yàq Sénégal kon kooku pourquoi man ma koy nawloo pourquoi man may jug di nawloo King Saliou wala may nawloo Adamo wala may nawloo Wally Seck. am nga bàcc moo tax gis nga ñoom bu ñu toogee naan
ay King Saliou Wally c'est vrai loolu mën nañ leen nangul si benn côté que Wally mën na bañ a xam King Saliou fan lay jëlee xaalisam d'accord. mani loolu laay bañ a dégg xamal tax. loolu laay bañ a dégg xamal tax. en tant que Wally Seck. mu dem dox. génn dëkk xam li nga xamante ni moom réew en tant que musicien Podio moom ku fay liggéey moom xam na bu baax que ni nit ku ñëpp di topp la yaa ngi dégg nit ku yéeg ci liyoom ñooñu dofuñu laa la wax nan waxante dëgg gis nga gars yi suñu xel yi nga xamante ni moom ci la ñuy jéem merci beaucoup Gap suñu maay mi la ñuy jéem a dox comprendre mais xam na bu baax li nga xamante ni moom la gis nga genre publicité loolu noonu genre publicité parce que tey su ma ñëwee yéeg sa kaw podium di la baatare xaalis di la baatare xaalis tey ñëpp ña fa nekk ñëpp na ni kii am na xaalis de kii bari na xaalis de nan laay def ba mel ni kii léegi yow yaa ngi posé la question le fait que yaa ngi posé la question rek ça veut dire que yow am nga loo xamante ni teg nga ko bët muy King Saliou léegi King Saliou moom mooy jaar si ginnaaw di la wax nan lay def pour am xaalis boobu noonu léegi envoyé benn code promo dugal ko pour nga dugal sa 50 000 pour nga dugal sa benn 5 000 wala nga dugal sa 100 000 léegi loolu boo ko joxee carrément boo ko dugalee xam nga ni da ngay perte kon genre publicité la mu ngi mel ni nga ñëw ma ñëw sa live en fait ma ñëw sa live fekk mu bari nit foofu ma jàll fa benn message boo xam ne damay jaay samay produits c'est pareil ak li Wally Seck def xam na bu baax a baax li kii di yëngu li King Saliou di yëngu mais li tax duñ ko lu tax loolu la mën a def quoi loolu la mën a wax loolu mais ñi nekk ay nit dina xam ni carrément li c'est impossible ñi nekk ay dof ñoom dinañ ko dégg man nanguma loolu man sama wàll boobu xam nga bàcc gis nga Wally Seck seenam du n'importe qui lañ fay aj merci du n'importe am na ñoo xam ne gis nga Wally bu amee soirée même billet bi bu doon jar 50 000 mën nañ ko jënd mais juste dañ bëgg a ñëw pour photo ak Wally mais mënuñu am accès pour jot si moom gis nga buñ jëree King Saliou war ko aj si kaw scène bi ça veut dire que gis nañ si moom benn 400 000 bu mu war a mën a baatare mais bu leen leeroon ni King Saliou billet rek la jënd ñëw toog VIP wala géttu bay comme ñëpp barke alxuraanul karim du sax photo wu ak Wally ñoom la ñuy def xam nañ ko de ñoom orchestre Wally la ñuy def xam nañ ko te Wally gis nga bu xamee King Saliou à cause de Omaro te Omaro bëy la du dee si rondal ku niinal ceebam yaa ko moom Omaro lu mu def am na lu tax am na benn 400 000 wala 300 000 bu ñuy séntu si King Saliou pour mu baatare leen ko am na ñoo xam ne heure bu Wally tëggee soirée dañuy dem jënd billet pour bëgg a photo ak Wally mais mënuñu photo ak moom mais King Saliou amal na leen intérêt ñoom jéemu ñoo xam booy bi fan lay jëlee xaalisam te Sénégal képp ko fa nekk autorité wala millionnaire wala milliardaire sa entreprise xam nañ ko mais lan ana entreprise su King Saliou King Saliou mu kenn mënul vérifier lan mooy entreprise am moo tax bu ñu toogee ne Wally day way nit ndax cofeel c'est pas vrai c'est faux Wally depuis bi mu débuté ba léegi commencé di way du way ku dul milliardaire wala millionnaire ay ñoom Cheikh Amar lay way ponkal yu mag yi la Wally de way Wally ku mu way boo sa pose vidéo du la way loolu kan moo ko daan def ay Kumba Gawlo Seck ñoo daan way ñu amul dara mais Wally ku amul dara du la way moo tax bu ñu toogee naan Wally day way ngir ndax cofeel ku ko wax waxoo dëgg da ngay fen barke alxuraanul karim ñoom lu ñu def am na lu tax waykat yi ñoom seen intérêt moo leen ñor xam nañ ne Sénégal bu doon toj ñoom la ñuy am nañ ko ba pare ñoom ñu ngi toog di défendre Wally d'accord am ngeen si droit mais ñaan leen yàlla ngeen rêvé li Wally am ngeen am lu ko ëpp si boo leen gëmee seen bopp yéen seen vie xam nga lan la na Wally réussir mais yéen bu leen réussir quoi yéen noonu ngeen bëgg a dundee ba xëy dee na Wally réussir doon milliardaire wala millionnaire mais yéen bu leen réussir seen dund kon yéen dund gi ngeen di dund amul njariñ parce que dund boo xamante ni da ngay toog di défendre nit ki na nit ki kontaan mais man bu ma kontaan yéen ça veut dire seen dund loolu la mais bu dee man ngeen si continuer mais ay ca leen dem leen ñun day fii la ñu toog liñ bëgg a wax dañ koy wax fii ñu bëgg a teg suñu tànk dañ fay teg suñu tànk Wally dundaluñu yéen boo leen nangoon ak Wally gën leen ak papay Wally ak yaayam yéen a xam man Bamba sama dàll moo gën Wally moo gën papam moo gën yaayam fii ku ne sa staru bopp nga boo leen nangoo Wally gën leen na leen gën na doon seen ambassadeur mais man Wally du sama ambassadeur man sama ambassadeur u bopp la bu dee nangu ngeen Wally gën leen na leen gën ba keroog ngeen di sàngoo suuf kooku yéen la mais ku ne xam na ne xaalisu musique dafa xaram xaalisu musique carte ñoom ñaar yooyu amuñu différence tey kii carte nga gagné si 100 milliards nga fekk ku feebar ne da nga koy dimbali barki alxuraanul karim moom nga jël xaalis bi sotti si essence taal ko ñooyam doo si am yàlla doo si am yonanti doo si am jërëjëf nit ñi mën nañ la gërëm fii si àdduna mais yàlla gërëmu la parce que xaalis bi xaalis bu barkelu la ñaqoo ko mais nañ waxante dëgg
lii ngeen di def amul njariñ gis nga mag mu toog di saw balaa kenn di tooy mooy njëkk a lóor nañ bañ a naxante dañuy waxante dëgg. c'est vrai que ay sénégalais lañ mais bu ñu tuurante lëndëm nit ki bul ko bëgg ba lor sa bopp dinaa défendre Wally mais man bu ma kontaan na Wally kontaan mais man bu ma kontaan mais pour lan ñun Yella li muy kaas dañuy ànd ak moom di ko kaas. kenn mënuñu ne dem leen ngeen désabonné si Yella même ñun bu ñu désabonné si moom da ngeen a dégg ne ay abonné day dundal nit day gàttal fan wala day guddal fan mais ku abonné si ñun li ñuy wax bu la neexul demal nga désabonné ñun avant TikTok ñu ngi dund avant Facebook dañuy vie avant Instagram ñu ngi dund Snap ka zalika noonu mais lan mooy abonné mais sa waay bu leen ñu sorol ngeen may nit ñi jàmm yii ngeen di def arrêté leen ko. Wally la set bi mu jëm Paris yàlla na doon gisee fermé mais li ñuy wax mooy jeunesse bi lañ bëgg mu yeewu. vraiment na am gisee fermé ñun loolu lañ koy ñaanal na réussir parce que sénégalais la ndam lu mu am Sénégal lu koy yóbbuwaat mais bu leen bëgg nit ki ba lor seen bopp yéen. li ñuy wax contre ñu Wally mais booy yi nga xam ne ñu ngi ñëw si moom di ko jege te li ñuy def dafa araam mu ñu ngi yàq jeunesse bi ñun suñu wax dañu bëgg Wally jot ko même buy woo booy yi conseiller leen ñu jaar beneen yoon ñun loolu lañ si jublu. mais tooguñu fi naan soirée Wally bu mu réussir non non yàlla na réussir ñun est-ce que suba dañu xëy ba liggéey wala li ñuy am suba est-ce que suba dinañ yeewu ba am lu ñu lekk wala lu ñu naan est-ce que ñun Wally yéene nañu lu bon mais nit bu la yéenewul lu bon bu ko yéene lu bon mais ñun fi ñuy waxee xam nañ ko wax neex na mais dégg moo ko dàq loolu la amoon lu may wax quoi bàcc maa ngi tëj micro bi gars yi buñ defee demande bëgg yéeg nga jël leen. en tout cas merci beaucoup t'as tout dit man li may bañ mooy man wàllu injustice maanaam waa gis lu ma war a wax. moo war cee wax en tout cas taxaw naan damay bañ ku ma saaga ku mu neex mën nga saaga y a pas de problème sama live ku mu neex man bu la neexee danga ma am envie saaga moom parce que Wally moo tax parce que dama jël Wally di wax ci moom parce que dama défendre Yella yaa ngi dégg dafa lu la neex je m'en fous mais li nga xamante ni war naa ko wax muy dëgg dama koy wax parce que sama compte bi maanaam defuma ko kese ngir bas dama si sàkku xaalis TikTok dundalu ma boo gisee li ma si def muy depuis man créé compte bi ba ma amagul ay abonné dama daan gis lu ma metti loolu moo war cee wax te duma ci mën a wax comprendre ngeen moo war cee wax te duma ci mën a wax parce que instant boobu xam naa ni su ma defee vidéo du mën a dem fenn ma jaayante ko ubbi sama compte di si dugal lu ñor ak lu ñorul ba am abonné yi ma am pour ñëpp di ma suivre pour ma mën a dugal ab benn vidéo mu percé pour nit ñi dégg ma loolu moo sabab sama compte TikTok kon man du ma def sama compte TikTok ba fii di si lal ay naafeq ku mu neex mën nga désabonné yaa ngi dégg sa abonné bi ngay abonné dundalu ma désabonné bi dundalu ma sa maay dundal sama bopp mais su Wally defee naka su dul noonu wala kaneen ak kaneen deful naka su dul noonu damay taxaw ni carrément lii du yoon ah Adamo ñaata abonné la am 1 million ñi ngay topp yëpp ay sénégalais la te ay naafeq yi kese ngeen comme si tafoon sa awra mag wala sa awra rak tey jii nga am lu la metti ñaata awra rakk jàmbur ak magi jàmbur la taf di leen jël di leen encaisser di lekk si ñoom xaalis ku yónneewul mu siiwal la si internet bi ah ku yónneewul lim lay laaj mu siiwal la si internet bi ah mu def benn site boo xamante ni pornographie la moom la def moom Adamo te ña fa nekk ñëpp rakki jàmbural ay sénégalais kese leen ak ay sénégalaises ah léegi Wally ñëw di ànd ak kooku noonu ni mooy xaritam di ko promouvoir ah King Saliou yi nga xamante day yàq Sénégal ah di carte xaalis di def ñoo xamante ni di amee xaalis nu yomb ah sunu ndaw yi di ko gis sunu jeunesse di ko gis ah mu ñëw di jël ko yógal ko si podiumam di ko may doole di ko jàlleel publicité ah léegi ñun war ñoo wax ci Wally quoi parce que Wally nee na ngeen moo ñu gën quoi yéen boo leen nungoo Wally gën leen na leen gën mais man Wally gënuma ndey gënuma baay yaa ngi dégg damay dund sans Wally yaa ngi dégg Wally day dund sans man yaa ngi comprendre Wally xamuma ko day dund sans bàcc day dund sans Wally ngeen am ay Wally Seck ak Moussa Ndiaye ku ci tegul lu dul yoon comme li ma leen waxoon rek li ma bind sama TikTok mooy que ni je suis la voix des sans voix képp koo xamante ni mënoo wax te sa wax jotuwul la ma daloon bi may doog a dugg TikTok tey jii nii ñooñu noonu man dama leen apporter sama aide muy ñi dëggu ñi nga xamante ni nekkuñu ay naafeq ñi nga xamante ni si dëgg rek la ñuy dox man sama làmmiñ wi nii ak sama bëñ yi lenn dugg ci sama maam dafa ma daan wax naa ma diggante làmmiñ ak i bëñ lépp lu ci dugg wax sa dëgg day të te man waxuma benn wax di xool poosu jàmbur
am na nit ñoo xamante ni suñu waxee poosu sa poos la ñuy xool ba lan war a wax sax dañ koy fàtte wala du jub mais man xooluma poosu nit xooluma ku ma jàppale xooluma ku ma dimbali sàkku ma dimbali fekk yàlla mu ngi may bàyyi ak sama tànk yi ak sama loxo yi ma man di yeewu fajar di dem di liggéey amul ci nit bu may compter ci doomu aadama bu may compter même pas sama baay wala sama yaay barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaab dinaa fi nekk ba jóge fi du ma tàllal sama loxo di ñaan doomu aadama buy nekk si kaw suuf parce que am naa dignité googu am naa yëg-yëg boobu parce que damaa yàgg wéet sans ma gis keneen ak keneen ngeen ñëw nii man waruñoo wax quoi Sénégal boo pauvre amoo xaalis amoo dara kenn xamula nekkoo fenn foo xamante ni su siiw la daal yow dangaa war a toog neutre léegi imagine nga dese sa dignité léegi da nga koy nga xamante ni dignité boobu kese nga am kese moom nga dese amoo yoroo nga war a toog waxe ko di ko jëfee léegi dignité boobu ngay xalaat ba mu rëcc la billaahi yaay doomeeraam te bon man duma defal loolu kenn ci àdduna duma ko defal kenn barki Seydina Muhammad lépp loo xamante ni war naa koo wax te combat bi jeexagul de àgg billaahi wallaahi taala jeexagul dañ ci dem ba mu jeex comme li ma lay wax rek duma ragaluma ku ma saaga yaa xam bàcc tey gis nga boo gisee combat bi fi mu toll nii actuellement nii réseaux sociaux bi saturé ndax affaire waali gis nga Sénégal majeure partie bi du ma généraliser quoi mais am na ñoo xam ne dañu doon ay naafeq yàlla dafa ñëw am loo xam ni kenn ñemewu ko woon a laal amul benn télé bu ko ñemee wax moom moo ñëw wax ko parce que loolu lañ naan ku ñu laal sa góom rek nga mer dafa am benn point bu sensible boo xam ne kenn ñemewu ko woon a wax kenn ñemewu ko woon a laal yàlla moo ñëw duut si baaraamam moo tax ñoom ñëpp tëb jóg ku nekk ñëw toog di wax woy waali waroo wax si moom ñii di ko défendre mais bàcc yaa ngi si réseaux sociaux yi mais boobu ba léegi yow bu dee boo neewul tijaan nekk nga murit amul kilifa diine bu ñu fi taful saaga la wallaahi te biñ leen di taf di leen saaga te ñi leen di saaga ba léegi ñu ngi saaga seeni abonné ba léegi ñu ngi yokk kenn jógul def vidéo kenn jógul taal sa live défendre suñu ay kilifa diine mais waali du yàlla du yonent te du xut bu samaan du juge te du avocat léegi yéen ni ngeen mënee toog di défendre waali est-ce que mënu leen woon a mën a jóg toog di défendre suñu kilifa diine yi nga xam ni ñu ngi si réseaux sociaux yi ñu dee leen saaga te ñooñu li ñu apporter Sénégal waali apporté wu ko Sénégal. merci beaucoup frère. waali way lay def mais ñee dañu toog yor ay xasaayit yor ay kaamil di waar nit ñi ñu toog di leen saaga liggéeyal Sénégal loo xamante ni bu fa guerre amul ñoom ñoo tax waali lan la liggéeyal Sénégal lu war a mën a tax guerre amul Sénégal li muy def Sénégal guerre lay andi mais éviter wul guerre te boobu ba léegi ñooñu ñu ngi leen di saaga kenn jógul défendre leen mais benn Wally Seck ñu wax si moom ngeen jóg toog ne way kenn warul wax si moom parce que da ngeen soxor Wally ban entreprise la tijji Sénégal ana entreprise u Wally balaa may dee bërki démboo njaay ñoom ñu jóg ne ambassadeur de TFM astafurla RTS dem nañ ba xam ne RTS dafa fay moo gën a fay abu cubaloo bëgg RTS amaat tur moo tax ñu jël tur bi jox ko Wally Seck sa waay nañ leen waxante dëgg. mun naa fexe rek Sénégal. gis nga bët yenuwul waaye xam na lu bopp àttan gis nga xol du xeer yàpp la ak sidit lu si dal boroom daf koy yëg bu ñu naxante bu ñu bëggan mën nañu bëggante amul problème d'accord mais bu ñu waree waxante dëgg gis nga cër ak waajur ak dijaay ak jarbaat nañ ko jël teg ko à côté ñu waxante dëgg bu ñu si paree cër bi day continuer bu leen bëgg nit ki ba lor seen bopp ñun Wally amaluñu njariñ amaluñ ko njariñ au contraire sénégalais yi ñoo amal Wally njariñ mais Wally amalul sénégalais yi njariñ parce que lu tax loolu. soirée bu mu andi di ko tëgg muy Europe Sénégal ñoo si bokk yam jeunesse bi ñooy jóg di dagg seeni billet soirée bi mën a fees. bu dul jeunesse bi Wally du jariñu même bu demee toog tey ba bàyyi way la mu am jeunesse bi ñoo ko jox kon moom nay jekk di gestu jeunesse bi bu dee li ñuy wax ak jeunesse bi seeni xol mu ngi tàng mu def le tout ba di leen satisfaire jeunesse bi kontaan mais pas méthode bii mu jël. ñun foofu la ñuy waxee mais ku jóg wax ñu ne Wally daf da nga soxoree Wally mais en fait ñun lan la ñuy soxoree Wally man sama question boobu laay laajte quoi wax dëgg fa yàlla ñun si ban côté la ñu soxoree Wally ban côté Wally bokku ñoom moom jëmukaay way lay def ñun wayuñu ñun contrat lañ am di liggéey embauchement bokku ñoom moom fi ñu dëkk mu ngi Sénégal lay dund ñun Europe la ñuy dund kon ñun ban côté la ñuy soxoree Wally du suñu dëkkandoo du suñu voisin bokkuñu jëmukaay gis-gisam ak suñu gis-gis du benn kon ñun lan lañu war a mën a soxoree Wally li mu am au moins mu bëreeg mu néew ñun suñu doole la ak suñu ñaq parce que da daan tëgg soirée ñun ñuy dem
di dagg billet di ko dooleel comprendre nga lu mu si am fay boîte bi li des mu jël ko yóbbu këram jox ay orchestre am ku nekk dem tasaaroo kon Wally lu mu am mu bëreeg mu néew ñun jeunesse bi ñoo ko jox boole au contraire est-ce que Wally soxoreewuñu ñun kon loolu laay laajte quoi buñ ko xoolee ba si biir ñu topp ko Wally moo ñu soxoree mais ñun duñ soxoree Wally amul suñ benn intérêt boo xamante ni défendre na ko. exactement Europe fii bu fi ñëwee amul benn soirée bu Wally di tëgg mu doon gisee fermé ay tubaab nekk fi ay sénégalais comme ñun pire et dire ñooy ñëw feesal boîte bi bu soirée bi jeexee ku nekk dem sa kër bu waree tëggati soirée nañ ko bàyyeeg français yi wala italiens yi wala espagnol yi ñu toog xool ba xam ndax dina am gisee fermé wala déet soirée bi képp ku fay nekk olof ngay wax boo leen yaakaaree ni lii muy def mën na tax mu doon international yéen a ngi nax seen bopp yéen a ngi nax seen bopp de seen bopp ngeen di nax kese mais ñun li ñuy wax dañ koy wax yàlla tey lañ gën a mën a nekk si ginnaawam fi mu teg tànkam bu ko teggi heure bu defee live xaw ma kande parce que bàcc man du ma ne toujours nous on est derrière de toi parce que jiko sénégalais moo la naan toujours on est derrière de toi nga geesu parfois doo gis kenn mais man chaque jour maa ngi si ginnaaw yàlla heure buy def live bu bokk sama temps mayee damay dugg participer comme ñëpp bu ma paree wàcc dem sama yoon mais tant que yaa ngi toog naan ñun on est derrière de toi sénégalais da lay jiital nga parfois geesu doo gis kenn ñun li ñuy wax gëmuñu ko li ñuy xeeñ di woowuñ ko ok Bathie merci beaucoup maa ngi wàcc quoi jërëjëf. barki Seydina Mohamed dëgg wér nga fi wax. man sénégalais danoon merci beaucoup en tout cas Bamba maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup. merci en tout cas yal na yàlla defal la daw feex mooy loolu en tout cas daal jeunesse sénégalais boo leen bëggee yow di ngeen yow ngeen xëppi seen bët yi ngeen xool seen bopp yi nga xamante ne ay kopp kese si nekk ngeen jël ko ngeen doxe beneen dëkk réew yi nga xamante ne ñu ngi si ñëpp a ngi jéem a dox kenn ki si nekk di mënal di demal seen bopp topp ñu si benn nit pour compter wu ci moom nekk leen ay dof nag nekk yenn dooméraam yi topp ci yenn dooméraam yi di nekk di ànd doon ay dooméraam ngeen xool barki Seydina am xam ne Sénégal du bouger mètre bu dee méthode bii ngeen jël képp ku fi défendre doomu aadama nit rek ngeen ni ko nangam acce ngeen xool dem leen ngeen xool dem leen ngeen xool ngeen ba xam méthode bii ngeen jël nii dina continuer am déet dem leen ngeen xool ba xam méthode bii ngeen continuer ngeen jël nii dina continuer am déet dëkk yi réew yi foo dem ñu ngi doxal seen bopp jeunesse bi ñooy jël seen dëkk defar ko ba mu normal mais jeunesse Sénégal amul lenn loo leen di xalaat du leen dem ba jàpp sax xool benn affaire ni lii mën naa cee réussir doxal ko ba mu àgg si kaw loolu topp ci doomu aadama yi ci nit ñi du compter ci ñun ku leen mën a may benn 5000 wala benn 10 000 moom ngeen gën a respecté ki nga xamante ni da leen wax dëgg yéen a bon te doon ay naafeq billaahi doo leen dara ba dara booloo jeex doo leen ko. nga jeune da ngay gëm sa bopp yow xoolal imaginal jibi mi nekk France foofu noonu. fooy doon vidéo fii nii ñuy kat booy ndaw yoo xam ne booy amaguñ sax 15 ans booy su nekkoon Europe fii ñu ngi jàngi nañu waxante dëgg bàcc. booy ñoon jàngi métier gis nga carte King Salif mii indi fi carte bi ñoom Adama yëpp di ànd ak ñoom lu mu leen di fay la dégg nga di nax booy di lekk seen xaalis nga yeelaa mii xaw ma yeeloo mii lu muy def dama ci ànd 100% gis nga jeune du kat sénégalais ñoo war a gëm seen bopp. bay jënd ay 100 euros def jox ko sama yaay bu ma sukk jur da ngay gis ñoo xamante ni seen jabar yaa ngi sax Sénégal googu